asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mboolem mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci turu rabitatul madaris al quraaniyya fi Sénégal muy ligue des écoles coraniques du Sénégal ci kilifteefu Serigne Bachirou Mbacke moom Cheikh Amadou Fadil mi nga xam ne mooy président d'honneur bi ak ci kilifteefu Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Habibou mi nga xam ne mooy président actif bi ci turu Serigne Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré mi nga xam ne vice président mbooloo mi la. ci turu Serigne Makhtar Narlo moom it di vice président Serigne Makhtar Narlo bu Kokki di vice président bu mbooloo mi ci turu Serigne Bachirou Dieng bu Njaareem di vice président moom it bu mbooloo mi ci turu al aminul am muy secrétaire général bi di Serigne Khadim Ndiaye ak Serigne Sam Mbacké mi nga xam ne moo topp ci moom ci turu mboolem furon yi muy section yi nekk ci réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. am kàddu yi ñu fas yéene jotal ci seen tur muy kàddu cant ci mbir mi nga xam ne moo xewoon mu yàlla dogaloon sunu mbokk Serigne Khadim Gueye ñu téye woon ko ni ngeen ko xamee ba yàlla dogal suñu borom subhanahu wa taala tey ñu bàyyi ko donte suur si mi ngi ci waaye cant gi ñi ngi ci jiital ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy dogal lépp ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bachirou di jëwriñu kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu Serigne Touba mi nga xam ne jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon amul woon frontière ci diine jëpp ki ko fi nekkal taxawaayam bu mat sëkk bi nga xam ne taxaw na ko ci mbir mi ñi ngi koy sant cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem cant gu lëngoo ak ñaan di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne ala kulli shay'in qadir lu ko neex mu def yàlla na wane kii maan ci dund Serigne Mountakha dundal ko dundin woo xam ne yàgg fi lool te wér lool ba mottali ay mébétam ndax dana jariñ diine jëpp dana jariñ diine jëpp loolu kon mboolem sëriñ daara yi loolu nekk seen xol ñaan goo xam ne ñaan gu sori la ñaan goo xam ne ñaan gu ñu am yaakaar la ñaan goo xam ne gu ñu am yéene la seen diggante ak moom di ko ñaanal nag ci kilifa diine yëpp ci Sénégal mbokk yi cant googu ku ne xam na ne li ko waral mooy sëriñ Mountakha mbir mi bi nga xamee ne am na yàlla dogal ci turu rabita bi ñu ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou mi nga xam ne jàmbaar la ci mbir mii yàgg ànd ak rabita bi ba mu tàmbalee ba nëga ni ci lépp lu daara yëngu mu ànd ko ak ñun ñu àndoon ak moom dem ci kanam Serigne Mountakha leeral ko liñ ko wax mbir mi ni mu xewee bu noppi mu ne da ngeen ma cee fekk ni ngeen xam ne mbir mi sama mbir la kaddu googu di kaddu goo xam ne doy nañu sëkk mu wax ko jëfe ko jëfin woo xam ne jéggi na dayoo ci taxawaay yu mat sëkk taxawaay yu rafet yu am solo yoo xam ne dafa wax ne da cee wuutu kilifa diine yëpp da cee wuutu jullit ñëpp la koy defal li muy def bi nga xamee ne mbir mi toll na fi mu toll yëngu-yëngu yi njëkk am ci àtte bu njëkk ba mu yabalaat jëwriñam Serigne Mamour Mbacke Cheikh Amadou Fadil mi nga xam ne moom la jël daara yi teg ko ci loxoom ca muy loo xam ne kilifa ya ko jiitu woon moom lañ ko defoon mu ñëw feddali ko Serigne Mamour di borom taxawaay bu rafet di borom yéene ju rafet di borom ab coono ci diggante ak daara yi jóge fii digg bëccëg moom it dem Louga fekk Serigne Mahmadan Serigne Motoda wax ko kàddu yi nga xam ne moom la ko kilifa gi yónni muy Serigne Mountakha yàlla dogal ñu def déclaration foofu ñoom it ci wax ndigalul sëñ bi muy na ñëpp dal loolu la sëñ bi woote mbir mi mbirama ci dana ci jël matuwaay yi ci mat dem laaj yëpp dana ci taxawaay ba yëpp ne ñëpp xam ne mbirama ci ñor na ko loolu kon ndawam yooyu jottali ko Serigne Mahmoudan def kaddu Serigne Mamour Mbacke def kaddu ñu jottali loola kon loolu yàlla dogal lam ne woon képp koo xam ne boo naree dem ca fit nar a juddoo ci yow booy boo nga toog sa daara ñaan kon Serigne Mountakha li ñu waxoon la ñuy waxaat mooy ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moo waral bi nga xamee ne loolu am na nag rabita bi defoon déclaration ci section Touba wuutu ci section yëpp ma ne sa ko wax ndax kaddu gépp benn la mooy wax ne ndigal loolu Serigne Mountakha joxe ku am kilifa boo demee jàmbat ko sa mbir mu jëlal ko boppam jël ci taxawaay yim ci jël jëm ci matuwaay yim ci jël na la kilifa ga na la doy ba tax na kon li sëriñ bi sàkku muy ku munta dem daal ca doo fa def fitna nga xam ne boo fa demee fitna juddoo ci yow wala nga am ci tiit toogal sa daara ñu gisoon na kon ñun ñëpp nañ toog sunu daara ndax moytu lépp lu mën a juddoo fitna yàlla dogal kon loolu am ci turu rabita bi kon ñi ngi sant sëriñ daara yëpp yi ci Sénégal yi ci rabita bi yi ci bokkut yëpp yi dégg ndigalu sëñ bi daal di koy jëfe sëriñ Abdoul Aziz Touré bu Fass kilifa gu mat kilifa moom it ba mu déggee wax ji
daal di xam ne ne daal di def déclaration ne ndigal loolu Sëriñ Muntaxa joxe ñun ñëpp nañ ci tënku mooy suñu kilifa ñun ñëpp nañ ci tënku defee ni mu ko waxee mooy bu ñu xëyee ni ñëpp dem ca daara ya jàng la ji ca fekk ne lu jiit loolu waxoon na ne ku mën a dem ci àtt ba dem ci àtt ba waaye bi mu déggee ndigal Sëriñ Muntaxa loolu daal di wax moom it ñu ngi ko sant beral cant wax dëgg yàlla. bi loolu amee nag sëriñ daara yi ndax ñu leen di sant mooy ñaar rek ñoo am ñi nga xam ne dégg nañ wax ji noonu biñ ko déggee rek daal di wax déclaré toog ñëpp toog seen daara sëñ bi ñu ngi leen sant bu baax a baax ñu rabita bi ak fu daara mën a nekk fu sëñ daara mën a nekk ci jëfe gi loolu. waaye ñaareel mooy ñi nga xam ne jotuñ ko woon a dégg ak ñaareel bi ñi nga xam ne ñoom xam nañ ne buñ demee am nañ sago ñu dem ndax ñoom it jëfe bañ àggee nag ñu jëfe ndigalu sëñ bi ñoom it jëfin bu rafet mooy fu leen policier wala gendarmerie ab gendarme ne leen bu leen taxaw fii ñu bañ faa taxaw buñ leen arrière leen ñu arrière bu leen toog fii ñu daal di bañ a toog bu leen dagaloo ñu daal di bañ a dagaloo lépp loo xam ne luy mën a yëngu jur ab yëngu wala luy jur fitna ji Sëñ Muntaxa doon bañ ñoom ñu wattandiku ko ba mu jeex takk ñoom it rabita bi mi ngi leen di sant ci taxawaay boobu mi ngi leen ci gërëm di gërëm waa réew mi yëpp di gërëm waa réew mépp nag ñii sëriñ daara ñu dul sëriñ daara beral ci waa réew mépp ci yem ndax yëg-yëg yi yenn la woon yëg-yëg yi xol yi yenn la woon yëngu-yëngu yenn la woon kaddu yi yenn la woon mooy ñi daara ñor ñi daara saf ñi bëgg alxuraan ñëpp ñoom day mbir mi metti woon na leen naqarle woon na leen ba mel ne ñoom lañ def loolu ñoom lañ teg foofa ñoom lañ tëj foofa di góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi ñëpp seen yitte jenn la woon kon ci turu rabita bi ñu ngi jotal kaddu yu cant yooyu kaddu yu ngërëm yooyu di jeexalaat ci liñ tàmbali woon mooy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ñaanal kilifa yëpp ñu yàgg fi lool te wér suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite rabita bi yàlla sàmm leen aar leen yàlla sàmm daara aar daara ñoŋal daara may daara tawféex li mu bëgg mu am jumtukaay yi mu ko mën a liggéeyee ba bépp luy nuru ñàkk moyen mu jóg ci daara ba ñu xam ne sëriñ daara yi bu ñu amee ay jumtukaay day liggéey rek leen ñor ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu ci mat ci kilifa yi ma yónni la waaye lu ci matadi ci man mii nga xam ne man maa ko doon wax maa ci juum ci maa ngi ko jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.